Sénégal gi amul configuration bu muy amé terrorisme amul Sénégal fan la terrorisme di jaar ci Sénégal rew mu ñepp xamanté rew mo xamné penc amna du Europe nga xamné ben étage ben portal man nga fa dëkk dëkk fa ñenti jooni nit té ascenseur bay leen di bolé té du ngeen nuyo lolu ñoño ñoo mëna am lolu way fi nga xamné yow say doom ñepp ko xam xam sa bay xam sa mam mëno fi yëngu ñaari mètre té nit ñi xamuñu la ñu bëgg tital nit ñi bobu tit ëpp na waxuma né buñ fagaru parce que terrorisme bayiko wul man ci sama xalaat bayiko wul sax ci africain ñu ay Boko Haram ak yoy té tubaab yi la bayiko nit ko xamne fital klasnikov ni mu séré nga xamne man nga ci am dépense at nga gis goné guko yor ci mbéddi taxawalu fum ko jëlé kef ko kako ko jox kañ moy terrorisme bi yeen ñi journaliste yeen waram fiti di wax lu tubaab yi dégg bañ xamne ñun nelawuñu kon dekk bo xamne aussi cheikh mat bamb fi dafé dekk amna fi yu fi xew deng la amna rew ñu fu doon jema atté seigne abdoulat am lu wax bañ ñuy jema attaquer seigne abdoulat am lu wax lam xew dafa xew ba far yegg ci adina bëpp duma ko netti parce que yoyu jëru ko lu passé la waye lima xam dal moy cheikh mat bamb dafa wax ne bi muy taggu yonent bi te neena la tagam yoyu ay du tiaxat ci contrat bu wër lako yalla lako jëlé te lum ci wax amna dane wa bimti dahika arjuha huna waqadan fawzan wa ribhan wa rilwanan yuqarribuni dal di wax lamuy bëgg wax ñu ne ko lan mu ne wal amna min kulli shay'in dimnu udarr senegal gi dama ko assurer hermétiquement ba lo xamne lor juñ tay ak juñu teyut du ci dug lool señ tuba wax nako waxat na itam ne man amani bi so'in ba abi darar dunya wa ukhra la yufariqu sharar man cheikh mat bamba yile ñaar yalla may namako ñu nako ban mune yalla jital nama ma yëkkat sama loxo wax ko kuko weddi ñewul ci penc mi set li gëna tuti gëna yomb ci lima defan nga jëm ko neena gatché lay jël ci penc ma doko man muk man shakka fi zalika fal yujarribi wa man yujarrib ba abi taqarrubi seigne touba bob mi ngi dundu de ku dundu tek bu lamb ju mbeundu mu mel nonu ci deug lamb ji ne mako wax jitom bi kenn duko natale kenn waxaluko ko moko wax sun borom mako defal mu tek te ne man amani bi soin ba tay da yekati loxom de ba abi dar kep ko xamne yaangi dundu demaguma aljana maangi fi pour ngeen xam sama sécurité nim tollu kep ku jël sa yor sa lor and ak mom jëm ci man cheikh mat bamba te moy jëm ci senegal rek seigne touba neena bu la lor ba xolé and ak man ba identifier ma xamne ci man nga ko jëme dina suppluk aw ay dila dak ba tabal la sawar kon lolou mom ci kaw ngeum la ko tek ci kaw reflection waxna la lima ci xalat moy configuration senegal kenn ku nek xamna ne ay affaireu terrorisme yoyu dañu nar ñun ñu doon ay mbokk kenn ku nek borom ba dessi borom ditit lolou lu fi xew lu jar lolou amagul ci cause baxul jerejeuf te politiciens itam buñu mënta jëmele rew mi kanam buñu tital parce que amo ndariñ ba paré di wané né am nga ndariñ moy wax di motax ngay wax yu ñak fayda te ñoo ngi bëgg sof nit ñi té lolou dara jëru jerejeuf.